dañ ci uute ci ab wax bokk na ci wax yooyu bu ci njëkk mooy annahu kaana shirkan fi tasmiya wa lam yakun shirkan fi al-ibadati kama ruwiya an qatadata والسدي واختاره الطبري والبغوي والألوسي وغيرهم الله أكبر lii yëpp fu ngeen ko bàyyi su ngeen ay debate indi leen lii yëpp gannaaw loolu ngeen tànn am ngeen droit tànn li ngay tànn li fees sa xol jël ko mais nga dem def battre nga jël li la ci neex nga bàyyi leneen nit ñi di tëb di dal di mbakku miir yi di daanu kiris di daanu yasi loolu joxul la dégg loolu yëpp pour ngeen gàkkal ñoo xam ne kenn mënu leen gàkkal bu ci njëkk mooy ne bokkaale bi nga xam ne yàlla tudd na ko ci aaya bi te tamit mu ñëw ci hadis bi loolu bokkaale la bi nga xam ne bokkaale ci tur la bokkaale ci tur la mooy ne ñoom seen bokkaale bi bokkaale ci tur la buñ ko tuddee Abdul Xaaris loolu dañ ko def tayammunan pour doom ji mun a am ñu mun a am sàmmute mu mun a dund mooy ne dañ ragal kenn wala dañ ragal dara loo xam ne daf leen tëkk ne dinaa xotti biir Xawaa bi ma génnee doom bi wala doom biree dee wala ma xoj ko def ko dara soo kon kooku lañ tiit ba lum leen tegtal ñu def ko xam ngeen ne façon même lii même suñ ko tuddee bokkaale mais ci tawxiid du bokkaale boo xam ne day génnee nit ki day nekk shirkul akbar parce que Iblis daf leen tahdiid ci loo xam ne mun na koo def daf leen tahdiid ci loo xam ne mun na koo def daf leen ragal loo xam ne am na doole pour def ko ni mu defee woon mu génnee leen mu nekk sabab pour ñu génne aljanna loolu moo tax soo ñëwee ci tawxiid dañ lañ wax ne yàlla mu ne ñu illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadara képp koo xam ne wax nga baati yéeféer wala nga def jëfi yéeféer su boobaa doo nekk yéeféer su fekkee yow gémoo li nga def bu nga koy def sa xol bi mu ngi fees teeg ak tawxiid mais dañ la ci forcé dañ la taxdiid ne dañ lay rëy te ki la ko taxdiid ki la ragal loo mun na koo def mun na laa rëy wala mun na laa kaañ su boobaa soo ko defee yàlla mu ne jéggal na la doo nekk ab yéeféer kon lii taxwiif la ragal loola bi leen seytaan Iblis ragal loo te mun na koo def am na doole yàlla may na ko doole bu mu koy defee kon loolu moo tax pour ñu wëttandekoo loraangam pour ñu muccal seen doom loraangam loolu moo tax ñu topp ko ci lim leen tegtal niñ ko toppee woon aljana bu leen yàlla teree ñaari garab yi bu leen yàlla teree garab bi Iblis a ñëw fa waswasa lahuma ash-shaytaan li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawaatihima lu bu mu ñëwee daf leen wa inni lakuma la min annaasihin fa akala minha fa badat lahuma sawaatuhuma nu mu leen tegtale woon ba mu nax leen ba ñu lekk ci garab bi leen yàlla tere woon loolu nekk sabab ñu dakk leen génnee leen aljanna loolu la leen def fii tamit kon loolu kenn du ko mun a tuddee shirk boo xam ne shirk akbar illa man qalla fahmuhu wa tahajjara aqluhu wa fasuda niyatuhu wa qasduhu wal iyaadu billahi an nakuna minhum kon lii da ngeen ko war a comprendre kon su fekkee tafsir nañ ko lii dañuy gis ne shirku baada fi tasmiya daf leen tahdiid mu ragal loo leen soo ko defut soo leen defu leen danaa def lii ma xotti biir bi wala ma def lii xam nañ ne moo leen waswas moo leen sonnal ci aljanna ba mu nekk sabab ñu génnee leen fa kon lii ci tafsir bi leer na kenn du ñëw mu ne waaw ñii saxaaba bi daf leen tuulal Abdul Wahab daf leen tuumal ne mushrik lañ loolu waxi dof la lii Muhammad ibn Abdul Wahab waxu ko balaa muy judd muy fees ci téere yi mufassirin ñi wax ko Abdullah ibn Abbas wax ko Jundib wax ko Ubay ibn Kaab wax ko ñeneen wax ko Tabari wax ko Bagawi wax ko ñooñu yëpp wax ko ngeen bàyyi ñooñu yëpp ngeen ñëw ci Muhammad ibn Abdul Wahab ku ñëw démb ki nga xam ne waxut waxam daf ko jëlee fu mu ko jëlee ngeen ne kooku day tuumal li pour bugg koo gàkkal loolu ñàkk a maandute la kon lii nañ ko comprendre mooy shirk huwa shirkun fi tasmiya wa lam yakun shirkan fi al-ibada limada لأن هناك فرق بين الشرك في الطاعة والشرك في العبادة وسنذكره لأن الشرك في العبادة ما هو العبادة؟ العبادة لا بد أن تتوفر فيه ركنان كمال الذل وكمال الحب يعني الذل والخضوع والتعظيم هذه لا بد أن تتوفر لنسمي الشيء عبادة طيب فهذا إذا أشرك الإنسان في مثل هذا يكون شركه شركا أكبرا ليس له معنى ثاني ولكن من أطاع مخلوقا في شيء رغبة أو رهبة ولكن دون كمال حب ولا كمال خضوع ولا كمال ذل هل يسمى هذا عبادة؟ هو فيه نوع من الشرك ولكنه لا يسمى شركا أكبر لماذا؟ لأنه ليس طاعة في العبادة فهمت؟ سنزيد توضيحه إن شاء الله فيما بعد لي موي فرق بك
loolu moo tax borom xam-xam yi ulama at-tawhid yéen suuf yi bokku leen ci ñu ne la lii shirk ibada lii shirk taa la mooy shirk ibada su amee benn rek lay doon amul shirku leneen shirkul akbar rek lay doon shirku ibada shirkul akbar rek lay doon amul ñaareel mais shirk taa mun na nekk shirkul akbar mun na nekk shirkun asgar mun na ne day nekk maasiya muharrama day nekk kabira mais nekkul shirku taa yëpp ay nekk shirku akbar nit ki mun na def shirku taa te duñ wax ne dafa mushrik dafa def shirku akbar misal alladi ataa xaakiman aw amiran ragbatan fi dunya aw rahbatan min satwatihi wa sultanihi wa ataahu ala maasiyatin fa hada ashraka وهذا يسمى شرك الطاعة لي لن يتد شرك الطاعة ولكن هذا لا يحكم عليه بأنه مشرك ولا يقال في شركه بأنه شرك أكبر لا هو شرك أصغر لأنه شرك طاعة لأنه قد يطيع هذا الأمير دون خضوع ولا دون ذل ولا تعظيم بل يكرهه في ضميره في داخله ولكنه أطاعه رغبة فيما عنده من الدنيا أو رهبة وخشية من سطوته وظلمه ونحو ذلك فأطاعه على ذلك فإذا هذا لا يسمى شركا أكبر يجب أن تفهموا هذا هو الفرق بين شرك في العبادة والشرك في الطاعة والشرك في الطاعة قد يكون شركا أكبر كما أنه لو أطاع هذا الحاكم معظما له خاضعا له فهنا هذا يعني انقلب إلى العبادة لماذا؟ انقلب إلى العبادة لماذا؟ لأنه توفر فيه شرطي العبادة هو كمال الذل وكمال الحب مع التعظيم فهمت ولا لا؟ لذا هذا ينطبق عليه تفسير قول الله عز وجل ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون فأولئك هم الفاسقون من أطاع الأمراء وهكذا من أطاع الأمراء هكذا لا يكفرون إطلاقا من أطاعهم معظمين لهم منقادين لهم فهؤلاء يكون شركهم شرك طاعة وعبادة لماذا؟ لأنه توفر فيه شرطي العبادة وأما من أطاعهم خوفا من ظلمهم وسطوتهم وضربهم لأن ذلك خاف منهم وأطاع هذا لا يحكم عليه على فعله بأنه شرك أكبر أو أطاعهم رغبة بما عندهم من المال تزلفا وهو لا يعظمهم تعظيما ولا ليس عنده ذل ولا خضوع لهم فهذا لا يسمى شركا أكبر افهموا هذا يا شباب افهموا هذا هو الفرق الذي يجهله ذلك الصوفي في التفريق يقول الشرك يب حرام نعم شرك يب حرام لا ما اسكك حرام يب شرك أكبر لا كل حرام مخرج من الملة ما عندكم يعني تمحيص للمسائل شرك يبدا في حرام لولو دغ لك مي اسكو شرك لو حرام يب داي ген جولي تي مسلم تي اسلام ديدي لب لو خامني داي ген جوليت بي تي اسلام لولو دا حرام مي نيكوت بيب حرام داي ген بيب حرام داي ген جوليت بي تي اسلام you have to understand this لب لوي ген جوليت بي تي اسلام موي شرك الاكبر اك كفر لولو دا حرام مي نيكوت بيب لب لو حرام داي ген جوليت بي تي اسلام bokku na li ci xaraam mooy shirku taa bi nga xam ne lam yasul ila al ibada boobu dafa xaraam loolu moo tax ñu tere ko loolu moo tax Muhammad ibn Abdul Wahhab bawwaba baaban lil man'i min dalik at ta'bid yani abdu fulaan la wane ne dafa xaraam mais est ce que léegi su fekkee indi na aaya bi ñu ne shirk bi shirk taa la est ce que loolu kenn mun na ñëw mu ne waaw dafa ne mushrik la la yufamu hakada hum awwalu idan kalimati shirk dañ ko déggin boo xam ne shirk bi ñëw ci aaya bi ak ci hadis bi mooy déggin bii lañ ci am ne shirk boobu nekkul shirk al akbar wala shirkun fi l ibada walakinahu shirku at tasmiya wa laysa shirkan fi l ibadati loolu wax bi déggin bi dañ ko jëlee ci Qatada ak Suddi ak bii loolu la Tabari imam al mufassirin ibnu jaririn at-Tabari bi nga xam ne tafsiram moo gën a wér ci tafsir yëpp mooy boobu la ñuy jiital ahlu sunna kooku tamit lii la jël ak Bagawi ak Alusi ak ñeneen ñu dut ñooñu déglu leen ñu faram fànci leen ko Bagawi lu mu wax Bagawi mu ne rahimahullah mu ne ja'ala lahu sharikan id sammayaahu abd alxaarisi ولم يكن هذا إشراكا في العبادة ولا أن الحارث ربهما فإن آدم عليه السلام كان نبيا معصوما من الشرك ولكن قصد إلى أن الحارث كان سبب نجاة الولد وسلامة أمه وقد يطلق اسم العبد على ما يراد به أنه معبود هذا كالرجل إذا نزل به ضيف يسمي نفسه عبد الضيف على وجه الخضوع لا على وجه أن الضيف ربه ويقول للغير أنا عبدك وقال يوسف عليه السلام لعزيز مصر وراودته التي هو في بيته عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك أو هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون من هو ربه هنا ربه نكل برمام يالا دي موي كينغا خامني الله رباه عزيز مصر وكل من نكل يالا إنه ربي أحسن مثواي
sama njaatige li ma defal yëpp ci ab mbaax ma ñëw di ko wor la maada allah innahu rabbi ahsana mathwaaya man duma la im innahu la yuflihu az-zalimun kon yaakaar naa wax bi jarut ma koy teg su fekkee on comprendre neen ko yaakaar naa dégg ngeen ko loolu leer la imam Bagawi lii la lay won ne shirk boobu bi ñëw ci aaya bi ak ci hadis bi nekkul shirk fil ibada mais shirk la ci anam bi ñu tuddee seen doom bi Abdul Harith mais nekkutoon shirk bi nga xam ne ci jaamu ci ibada la parce que ñoom dañ gis ne alxaaris moom nekkul ne dañ gis ne alxaaris boobu mooy seen borom non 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 mosuñoo gis ne xaaris mooy seen borom bi ñu koy tuddee ne seen doom bi ne jaamu suñu borom bal Adama ak Hawa yàlla daf leen aar ci bépp shirk mais li ñu namm woon ci tuddin boobu mooy ne xaaris boobu dafa nekkoon ab sabab la rek lañ gis ne moom ab sabab la rek bi nga xam ne nekkoon na sabab pour mucc seen doom bi mucc waaw ak yaay bi tamit mucc parce que daf leen tekku woon ne soo deful lii dinaa def lii dinaa xotti biir bi dinaa def lii nangamu tiital loolee ñu gis ne léegi suñ toppee santaanam ak lim leen tegtal su boobaa dana du def lim leen tekku loolu lu leer la ñun ñëpp dañ koy dégg ku am doole mu ne la soo jaaree fi dinaa la def lii wala soo demul fee dinaa la def nii wala ñu kidnappé la def la ñun ñëpp dañ koy gis tout le temps mais soo defee lim la santaane du def lim la tekku du la rey du la gaay lii la ñoom dañ yaakaaroon ne suñ defee lii loolu day nekk sabab doom bi mucc parce que daf leen ne dinaa def lii te xam nañ ne moom am na doole pour def yeneen yi parce que xabiis kon lii moo nekkoon problème bi lii mooy maana shirk bi nga xam ne ñëw na fa ba fu mu jeexalee wax bi ok mooy ñaareel bi mooy ne alqawlu thani على القائلين بهذا المذهب قلنا هناك أقوال اختلفوا في تفسير هذا الشرك وما هو معناه يونك قول الثاني بمن أن الشرك في الطاعة أنه شرك في الطاعة ليلا محمد بن عبد الوهاب ليلا لا وخ يا من لا يفهم ليلا لا وخ من لا غناو بمو اندي آية يب أي حديث يب من لا مي شرك بيغا خامني مو نك ci آية bi ak ci حديث bi loolu shirku طاعة la nekkul shirku ibadat yow xamoo dara ci tawhid suufi nga ne law no shirku yëpp xaraam la nu muy waxee ne lii shirk la mu nekk ñëw di shirk li taala لهذا ليس بغريب ولا بجديد عند من يفهم التوحيد عند من يفهم أصول الثلاثة وأنت لا أنت تشنع على من يقرأ كتاب التوحيد وتحاول تشويهه أن لك يعني قراءة ما دونه من كتب العقيدة أن لك فهم هذه المسائل دعها ليس بعشك فادرجي ما هذا بعشك فادرجي ولكن مع الأسف لقيت رجلا ضعيفا في العلم متصدرا جاهلا وهرب وشوه سمعة أهل السنة لهذا كان السلف يحذرون من مناظرة أهل البدع لهذا السبب إلا من كان عنده أهلية وعنده استحضار للنصوص وعنده ذاكرة قوية وعنده يعرف منهج أهل السنة ويعرف مواضع الاختلاف بين أهل السنة وبين مناوئيهم من أهل الأهواء والاختلاف لا بد أن تكون صاحب عقيدة ملما بعقيدة أهل السنة وعارفا بها وكذلك ملما بالنحل والملل وبطرقه وباستدلالاتهم وعندها يصح لك أن تناظر لأنك إذا هزمت في هذه المناظرة كأن أهل السنة هم الذين هزموا هم الذين دهروا وهم الذين نكبوا وأنت السبب في ذلك أنا جالس في المملكة وجالس في هناك وهزمت في السنغال كأنني أنا الذي هزمت لماذا تقدم على شيء تشوه به أهل السنة يا الفابة ألا تتقي ربك شوف دايخم لكم شوف دايخم لكم نغا يمسا بلاس باي الفيسبوك بي بيغاي كو نيك nga ne dang koy mujadala te xamoo dara yemal sa place yemal ci xut bi ñu roof la xawma fuñ koy waxee nuñ koy waxee désolé hada tashwih كل غير يطلع جسنا عمر كان بين جنبي كمان مناقشه بين الدكتور نفس الشيء تستحي احيانا اقرأوا تعلموا انت ما تلقيت كتب العقيده على ايدي العلماء كيف يمكن لك ان تكون يعني محاميا لها لا يمكن mais da nga am sa crédit bu mat am sa néeg bu yaatu rek nga toog lal sa bopp mel ni supame nga daan da ngay dugg ci loo munut lii la da ngay daw da ngay ruus mais gàcc àddina la da nga ci war a jàng da nga ci war a am leçon na nga demaat defarwaat su fekkee am nga alal demal ci dëkk yi nga dem jàng xam-xam bi ñii ngay gis nii départ wala di wax ñoom dañ dugg ci àll bi jàng toog Mauritanie ñaata at di jàng jógee fa dem feneen di jàng soo buggee lal sa bopp mel ni basan nit ñi di la ëpp da nga dem nga sonn mais nga toog di ut alal di def say leen nga naan sa cheikh bi nekk góogul nga naan dañ la ciy baay désolé waay du noonu kon déglul fii mu ne ñaareel wax bi mooy annahu tafsir aaya bi ak li ñëw ci hadis bi ci shirk mooy annahu shirk boobu mooy shirkun fi taa mooy shirk la bi nga xam ne ci topp la parce que dañ topp li ñu warutoon topp dañ topp iblisa ci lim leen sant ci ne nañ tuddee doom bi nii
loolu day tax lim leen tekku woon ne daf koy def doom bi du ko def comprendre ngeen ñu ngi ko topp woon ci buñ nekkee ci aljanna bi kon huwa shirku taa walam yakun shirkan fi libadati li waxi kan la li nekkul waxi Muhammad ibn Abdul Wahhab li nekkul waxi waa Muhammad ibn Abdul Wahhab lii waxi Abdullah ibn Abbas la wa hada marwiyun an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma wa Qatada lii dañ ko solo ci Abdullah ibn Abbas ak Qatada ibn Di'amat as-Sadusi kon lii wax bi dafa jiitu Muhammad ibn Abdul Wahhab loolu moo tax lii la moom hada al-qawl alladhi ra'a anna al-hadith sahih ورأى أن الآية تفسيرها على ظاهرها وعنده سلف في ذلك ومن سلفه ابن عباس وأبي بن كعب وجندب وهؤلاء وصح عنده ذلك وقد لا يصح عند غيره ولكنه صح عنده وقال بقولهم فلماذا يثرب عليه moom dafa wax boo xam ne dañ ko ci jiitu ñetti saxaaba jiitu nañ ko ci wala lu ko ëpp ak mufassirin yu bari yi nga xam ne tudd naa seen tur bokk na ci ñooñu Abdullah ibn Abbas ak Ubay ibn Ka'b wa ma adraka ma huma ak ibn Jarir at-Tabari ak Qatada ibn Di'ama as-Sadusi ñooñu yëpp ñoo ko ci jiitu moom mu ñëw mu gis ne xadis bi wér na ci gis-gisam mu gis ne aaya bi tamit lu muy tekki mooy lii shirk la mais nag shirk boobu mooy façon bii nekkul façon bee kon loolu ku wax loolu xam-xam la wax soo ñëwee nga bugg koo dajji da nga ko war a dajjee ci yaru mooy ne da nga war a wax ne lii mu wax de am na leneen lu ñu wax man loolu moo fees sama xol loolu moo dal sama xol loolu laa jël ne moo gën a wér loolu amul ci problème mais nga ñëw rek jaay nga ne loolu wax na daf ko tuumala nangam loolu day wone ñàkk xam ñàkk xel ñàkk xam sa bopp ñàkk nite mais say nit soo nite woon da ngay xam ne lii nekkut waxam yow dem nga li nga indi Ibn Hazm ak yeneen ñoom ñëpp gis nga ko seen teer nga xam ne kii nekkut waxam moo ko jeet moo nelew rek mu jox mu wax li kon moom wax na waxi salaf min al mufassin bal min as-sahaba même su fekkee yow mun nga gis ne yooyu al asanidu ilayhim ghayru sahiha hada shay akhar walakin huwa ra'a annaha sahiha wa hada huwa al ilm kulluhu الناس ما فتئوا وما زالوا يختلفون فيه فلان يصحح مذهبا بناء على حديث رآه صحيحا وآخر يضعف نفس المذهب بناء على رأي يراه في ذلك الحديث أنه غير صحيح كم من مسائل هذا حالها léegi yow ku ñëw yow loo war a def su fekkee da nga am xel balaa ngay am xam-xam su boobaa da ngay toog nga tànn li fees sa xol li nga xam ne gis nga ne loolu ngay jaamoo sa borom mais waroo ñëw nga ne kii comme que jël na lii rek dafa réer comme que jël na lii rek dafa tuumal diw loolu ku am xel du ko wax waxuma la nag ab taalibi ilm ana seen xel yi yéen daal ni ñu ko waxee mbañeel dafa muur seen xol yi muur seen bët yi muur seen lépp ba xamu leen sax lu ngeen ay wax nga ñëw naa génn yaakaar ne lii xam-xam la nit ñi di la tàccul ni ne tey moom am nga victoire ñu ngi laa ndokkeel ci sa victoire quelque victoire lii mooy victoire hadi xamaaqa wallahi xamaaqa wa tasarru wa jahl waxuma la nag su fekkee wax la boo xam ne daf ko copie fa ne mu ñëw di ko jàngaat nit ñi ngeen yaakaar ne moom loolu lay wax waroon ngeen ko niit ngeen xool fu muy xool ragal leen yàlla xam-xam dafa yaatu mais ana luy ما هو ذنب محمد بن عبد الوهاب في هذا أنا بكرم أنا léegi lii mu wax nii aaya bii mu wax nii même su fekkee keneen moo ko def loolu mooy àtteem parce que moom day wax ci loo xam ne dafa araam mu indi mu gis ne lii dalil la bi nga xam ne yunaasibul baab mu indi dalil yooyu noonu même su fekkee keneen moo ko def ku dut aadama su fekkee anam boobu noonu la su boobaa benn àtte bi lay jël nekkut li zaman ñu ne aadama nekkul shirk kee tamit képp ku ko def tamit nekkul shirk mais am na xaraa ñi nga xam ne su fekkee taxaw nañ mun nañ wax ne kii de lu mu def shirku akbar la waaw mun nañ wax ne shirku mel ni yéen suuf yi li ngeen di def nga ne sëriñ bi moo wax ni fekk ñu ngi ko suul nga ñëw soo fekkee da ngay raam simmi sa mbubb simmi sa mbaxna simmi sa dall nga koy raamal di namp di foon di def loolu yëpp xudu wa zul ba ngeen yegg si foo xam ne da nga Sénégal mun nga xam kuy fen ak ku dut fen su fekkee waat na ci yàlla rek xamal ne day fen su fekkee wax na ci sëriñ bi nga xam ne day wax dëgg parce que wasala min kamali zulli wal xawfi wal muraqabati wal xashyati li cheikhihi ila hadihi al marhala annahu la yajruu ala al kadibi wa huwa thumma yaxlifu bi cheikhihi loolu ngeen toll kon loolu ku def façon yi cheikh bi tere la dara nga def lii xaraa in ñii day wane loolu sa taa bi taatun tuctabaru shirkan akbar limaada lima shtamalat alayhi min al ibada wa ma alladi jacalaha ibada li kamali zullin fihi wa xuduin wa taazim kon loolu su amee mun nañ wax ne kii même chose kon atte yi dañuy uute mais keneen ku def façon lii fekk yooyu yëpp amul fa dañuy wax ne kii atte aadama la shirku taa la mais nekkul shirku fi ibada
lii mooy xam-xam mais nga ñëw ngay yaa xi bu leen muur seen xol yi gëmmal mais bu muur sa xol yi lii du leen njëriñ dara ñetteeli wax bi mooy ne moom ki def shirk boobu noonu shirk taa boobu wala shirk tasbiya boobu wala sami ma shit ñu ne ku def hada tawjihun axar huwa qawlun thalithun wa tawjihun min haulai min ashab almadhhab alawwal الذين رأوا أن الآية على ظاهرها وكذلك الحديث صحيح قالوا بأن الذي أشرك حصل منه هذا الشرك هو حواء وليس آدم هذا أيضا توجيه وجيه لماذا وجهوا الآية والحديث هكذا بهذا التوجيه لأن آدم نبي وأما حواء ليست بنبية ما بعث الله نبية يعني امرأة ما جعلت نبية أو رسول على الصحيح كون آدم مونك يوننتي مو أم غارنتي سابون ساد نبي بوكارك واي حواء دو يوننتي حواء دو أب يوننتي kon moom amul garantie 100% du bokkaale mel ni Nuut alayhi salaatu wasalaam ak Nuux ñoom am nañ garantie duñ dugg ci yeneen yi mais imraatu Luut dugg na ci yeneen mooy jëkkëram su amee ay gan mu dem di ko tasaaro di ko wasaaroo ci góor jigéen di leen wax ne sama jëkkër am na ay gan te moom jabar yonenti la kon amut isma boobu bi yonenti bi am kon Adama alayhi salaatu wasalaam moo nekkoon ab yonenti mais Hawa du yonenti kon ishraak boobu noonu bu ñëw ci aaya bi dafa ku ko def mooy Hawa mais nekkut Adama parce que Adama moom yonenti la musutaa bokkaale mais ñu def i'tiraad ñu ne lu tax léegi yàlla mu ne abbara bi tathniya bil musanna fa ja'ala lahu shuraka falamma aataahuma saaliha loolu comprendre nañ ko leer na parce que ñoom ñaar yëpp ñoo bokk doom bu ñu leen war sakal Hawa rek moomu ko loolu moo tax yàlla mu ne falamma taghashaha kon loolu dañ ko bokk mais nag bu nga xam ne comprendre nañ ko mooy fa jaala lahu jëf yooyu shirk boobu noonu mu def damir tasniya ne ñoom ñaar ñoo def jëf ja loolu la aaya bi wax kon ñu def i'tiraad lii lañ indi ñu ne fa jaala lahu shuraka bi sigati al musanna ñu tontu leen ci loolu ñu ne la munafata bayna dalik ñu ne parce que loolu ma'rufun inda al arabi annahum yu'abbiruna bil wahidi lil wahidi bil musanna wa kadhalika bil jam' ñu ne loolu waxi arab la arab yi yenn saa yi suñ buggee wax ak kenn dañ koy jox damir isnayn ne ñaar lañ waxal wala jamaa loolu dara la loo xam ne xam nañ ko ci arab loolu am na ay misaal yu bëri ci Qur'an bokk na ci misaal yooyu fa aqaruha fa asbahu naadimin fa aqaru naaqata ñaata ñoo reyoon kii bi gëlëm bi mooy xaw ma qaddum xaw ma benn waa ji benn góor si moo reyoon gëlëm bi mais fekk bu mu reyee gëlëm bi comme que ñoom yëpp bokkoon nañ ci yàlla boole leen ci mu jëf taabiril jam' ay tawjih yi nga xam ne bëri nañ wax nañ ko ci fa aqaruha même su fekkee ki ko aqr kenn la kon lii Adama alayhi salatu wasalaam mun naan yàlla daf ko ci boole parce que moom mooy mas'ul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wa zawju ra'in ala ahli baytihi Adama moo nekk kilifa gi jabaram moo def li ni mel kon yàlla boole leen ci xitaab xaasatan su fekkee moom ñaari kilifa la kilifa yi nekk jëkkëram kilifa nekk yonenti kon loolu du problème pour yàlla boole leen ci xitaab bi mu ne fa jaala lahu shuraka parce que moom moo ko war a tegtal yoon bi moo ko war a tere di ko digal di ko sant lii wax la bi nga xam ne borom xam-xam wax nañ ko bokk nañ ci ñooñu al-Qannuji rahimahullahu taala ñu am ay i'tiraad wax yu bëri mais wax la boo xam ne wax nañ ko ñu indi tamit ci xadis bi ñu ne xadis bi tamit dalil la buy wane loolu mooy xadis Samura radiyallahu anhu am na ci borom xam-xam yi nga xam ne wax nañ ne xadis bi wér na yeneen borom xam-xam ñëw noppi ci xadis waxuñ ci dara waxuñ ne wér na waxuñ ne wérut mais loolu day wane ne dañ iqraar ñi wax ne wér na parce que su fekkoon ne xam nañ ne dëgg-dëgg wérut su boobaa daganul ñu nopp ci bokk na ci ñooñu ñu gis loolu mooy ñi ma jiitaloon mooy Samura ak Ubay ibn Kaab afwan wa Abdullah ibn Abbas ak ñi niroog ñooñu te wax bii ñu wax ni xadisu Samura bi wa in kaana mawqufan illa anna lahu xukmu ar-raf' inda al-muhaddithin li annahu mimma la yuqaalu bir-ra'yi parce que wax la boo xam ne kenn ñemewu koo wax ci xalaatam kon day nekk loo xam ne am na asl am na fu mu jógee kon saxaaba ab yonente bi su waxee dara loo xam ne xelaat kenn mënu ko wax ci xelaatam su boobaa loolu la mustalax al xadis borom xam-xami ilm al xadis loolu la ñuy tuddee mawqufun lahu xukmu raf kon xadis bi su fekkee ñi ko wéral ñoom am nañ ci beneen wéeruwaay ne xadis bi xadisun mawqufun walakin lahu xukmu ar-raf li annahu mimma la yuqaalu bir-ra'y ñu wax ci wax yu bëri yu dul jeex am ay qawlu thani al madhab thani ñoom ñu ñëw ci ta'bil al aaya bi
aaya bi ñu taawil ko ñu ñëw tamit ci xadis bi ñu ne xadis bi dafa wérut ñu ne xadisu Samira bi wérut kon dama bëgg a gàttal rek wax yooyu jeexut asxaabul qawl al awal jeexut mais pour ma gàttal rek parce que yani madmunul kalaam ma fahim ma ñëw ci almadhab athani pour ma bañ a mel ni waa ji almadhab athani ñoom dañ gis ne xadis bi dafa wérut xadis bi tamit ñu taawil ko ci beneen anam ñu génnee ci aadama ak xawa ñu teg shirk boobu noonu ci doomi aadama yi ak doomi aadama ak xawaay ñu ne ñoo aaya bi nekkut aadama lay jublu même su fekkee ishaara bi ci ñoom la kon ñu ne xadis Samira bi dafa wérut ñu ne shirk bi nga xam ne ñëw na ci aaya bi mooy gannaaw loolu bu ñu waxee li dañ ñoom tamit ñu wuute ci maana aaya bi lu muy tekki li muy firi ci ay bu wax bokk na ci wax yooyu wax bu ci njëkk mooy ne shirk bi nga xam ne nusiba ila aadama wa hawa bu shirk boobu lu muy jublu mooy du ay seen doom mel ni yahud yi ak nasara yi ak mushrikin yi lii lañ wax wa amma aadama ak hawa ñoom yàlla daf leen musal ci shirk ñu ne aaya bi lu fa am mooy uslub min asalibi al arabiya moo ci am mooy lan mooy intiqaal mooy al intiqaalu min dhikri nawi ila al jinsi dañ toxu ci tuddu mbir dem ci jëm ci jins yani jinsu shay adunnakum fahimtum mooy jinsu shay يعني الانتقال من ذكر خاوم نمكو تفسير شي ولف المهم اظنكم ستفهمون ñu ne اسلوب boobu moo ci am ci aaya bi mooy huwa fihi intiqal aw fiha intiqal min ذكر النوع هو آدم وحواء الى جنس الى ذكر الجنس يعني جنس البشر فإن أول الكلام في آدم وحواء عليهما السلام ثم انتقل الكلام إلى الجنس من أولادهما kon yàlla dafa commencé tudd Adama mu toxu dem ci doomi Adama ak Hawaay seen doom yi bii wax la bi nga xam ne dañ ko xam ci Hasan al Basri ñu ne Hasan al Basri nekkoon na di wax bii mooy fahm bi déggin bi la amoon wa ruwiya kadalika an ibni Abbasin fi ihda riwayat anhu bi tamit benn yoon la bi nga xam ne solin la bi nga xam ne solo nañ ko ci ibni Abbas ñu ne Hasan al Basri ñu ne ci tafsir aaya bi mooy قال كان هذا في بعض أهل الملل ولم يكن بآدم وعنه قال أيضا عنا بهذا ذرية آدم من أشرك منهم بعده وعنه قال هم اليهود والنصارى رزقهم الله أولادا فهودوا ونصروا ليكتف تفاسير لن يخمن وخنكو مؤداه واحد موينة يلا جبلو شي آدم ميدومي آدمي لا يلا جبلو من سفك إشارة بي شي آدم لك واختار هذا القول جمع من المفسرين كذلك ومنهم النسفي والقرطبي وابن القيم وابن كثير والسعدي وغيرهم وأما زمخشري مملم وأخمن جعل له شركاء أي جعل أولادهما له شركاء على حذف المضاف وإقامة المضاف إليه مقامه وكذلك فيما آتاهما أي آتى أولادهما لي مم تم توجيه لبنا خمنة ينن برم خم وخننكو من زمخشري لمواخ ابن كثير تمت إن واخ بنا خمنة من عم بوبلا يموجه من سفك وخي جيخن برينين قال ابن كثير رحمه الله تعالى وأما نحن فعلى مذهب الحسن البصري رحمه الله في هذا وأنه ليس المراد من هذا السياق آدم وحواء عليهما السلام وإنما المراد من ذلك المشركون من ذريته فذكر آدم وحواء عليهما السلام أولا كالتوطئة لما بعدهما من الوالدين وهي كالاستطراد من ذكر الشخص إلى الجنس كما في قوله عز وجل ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين وقوله ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير ومعلوم أن المصابيح وهي النجوم التي زينت بها السماء ليست هي التي يرمى بها وإنما هذا استطراد من شخص المصابيح إلى جنسها ولهذا نظائر في القرآن والله أعلم واعترض على هذا القول بأقوال كثيرة المهم هذا أظنه زبدة الموضوع الذي أردت توضيحه kon yaakaar naa ne lii am nañ ci ab tuut li nga xam ne mun na nekk ab lampa di leeral dépét bi nga xam ne am na waaye na shirk bi nga xam ne shirk taa am na ci ulama tawhid ñi nga xam ne xam nañ tawhid li nga xam ne dañ koy tuddee shirk taa ak li nga xam ne dañ koy tuddee shirk al ibada shirk al ibada su amee rek su fafee ba am rek
بوبو شرك أكبر لينك مخرج من الملة. شرك الطاعة، شرك العبادة في العبادة بوبو الشرك الأكبر لك لينك، بس عبادة له، والعبادة لا يجوز صرفها لغير الله. وما هي العبادة؟ العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من القول من الأفعال والأعمال الظاهرة والباطنة. وبتعريف آخر العبادة هو ما كان فيه كمال الذل وكمال كمال الخضوع وكمال الذل مع التعظيم، هذه هي العبادة. وأما نعم هذا هو الشرك في العبادة، وإذا حصل فهو شرك أكبر ليس له تفسير آخر، لا يكون له تفسير آخر. وأما الشرك الطاعة، الشرك الطاعة قد يكون شركا في العبادة التي تتضمن الذل والخضوع، وقد لا يكون شركا في العبادة، وذلك لأن الإنسان قد يطيع ظالما معتديا في أمره، إما خوفا من سطوته أو غير ذلك، أو رغبة في دنياه، وهو يعرف أنها معصية التي أمر بها، يعرف أنها معصية ومعترف بأنها معصية، ويعرف أنه لا يجوز له طاعته، فتكون طاعته والحالة هذه معصية، وهي نوع من العبادة، ولكنها ليست كالعبادة التي تتضمن كمال الذل وكمال الخضوع. انتبهنا للمسألة؟ ليست كالعبادة لأنها لم تتضمن كمال الذل وكمال الخضوع، وكذلك التعظيم، لأن هذه هي أركان العبادة، أن يطيع الإنسان شخصا أو شيئا أو مخلوقا مع كمال ذل وخضوع وتعظيم، خائفا أو راجيا، هذا هو العبادة. فإذا هذا هو الفرق، أن الشرك في العبادة شرك أكبر، يعني أن تطيع الإنسان يعني متذللا خاضعا معظما له في ذلك، هذا يسمى شرك عبادة وهو شرك أكبر. وأما شرك الطاعة أن تطيع شخصا أميرا أو حاكما أو متغطرسا أو ظالما أو معتديا على معصية رغبة أو رهبة دون تعظيم ولا خضوع، وإنما ترغب في دنيا، تريد هذه الدنيا وتعرف أن هذا معصية، وعصيت الله عز وجل لتنالها ما عنده، ولكنك في نفس الوقت قد تبغضه أصلا، لا تراه شيئا، تراه تافها، هذا لا يمكن بحال، وليس هناك دليل أبدا لجعل هذا النوع شرك أكبر. هذه معصية محرم، قد تكون كبيرة ولكن لا تكون شركا أكبر. أو تطيع شخصا خوفا من بطشه ومن غطرسته وقتله، تطيعه على شيء تعرف أنه معصية، فها أنت أطعته في معصية فيه نوع من العبادة، ولكن لا يصل إلى كونه شرك عبادة. لماذا؟ لأنه لم يتضمن ذلا ولا خضوعا ولا تعظيما، ولكنك هذا هو حال باقي المعاصي. الذي يزني رغبة في شهوة، والذي يسرق رغبة في دنيا، والذي يقتل ربما شهوة أو هكذا ونحو ذلك. كل المعاصي هكذا، كل المعاصي فيها نوع شرك، ولكن لا يمكن حملها على الشرك الأكبر، والحالة هذه لا يمكن. إذا ليس هناك فرق بين من زنى لأن زناه فيه نوع من الشرك لأنها معصية، وبين من أطاع شخصا في شيء دون أن يكون فيه ذل أو خضوع أو تعظيم، لا فرق بين هذا وهذا. قد يكون هذا يعني أشد من هذا، ولكن كله في دائرة المحرم، كونه محرما، قد يكون كبيرة وهكذا، ولكن لا يحكم عليه في البداية أنه شرك أكبر ما دام أطاعه في معصية الله. لا لا لا, لا. هذا رأي الخوارج هم الذين يحكمون كذا. وهذا الشرك الطاعة هذا قد يكون شركا أكبر إذا تضمن ركني العبادة، إذا تضمن تعظيما وذلا وخضوعا، وعندها يكون عبادة، يكون عبادة، شرك عبادة. شرك طاعة شرك أكبر، يكون شركا أكبرا هنا. افهموا هذا موجود ولا يعرف الصوفية، وإن عرفوه وإن قرأوه في بعض كتب أهل السنة لا يؤمنون به، ولكنه دين ندين الله به، دين يدان به. هذا تنبيه قبل الأخير. وأما تنبيه الأخير، شيخكم هذا مكي جاء متبجها ذاكرا لكلام أهل العلم، وأنتم تطبلون له معظمين، ظانين بأنه أخذ هذا الكلام من نفسه، هو الذي دخل وخرج من جهده ما شاء الله
gagné na ko victoire ñu ngi laa nuyu ci victoire xam ngeen fu mu ko jëlee mu ngi ko jëlee Facebook la ko jëlee de mën na am ci ay idaafaat mais Facebook asdul kalaam kullu Facebook la ko jëlee déglu leen dépét bi lu mu wax ak li may jàng Facebook mu ngi ko jëlee ci safha bi nga xam ne ñu ngi koy tuddee al fursaanu tunusiya li daasi al wahabiyati najdiya groupe la wala safha la bi nga xam ne mu ngi Facebook ñiy xeex ahlu sunna ñu tuddee seen bopp ne ñoom fursaan lañ tunusiya li daasi al wahabiya najdiya mu tasdir maqaalam bi mu ubbee ko ci unwaan bi isbaatu jahli saaxibi kitaabi tawxid li Muhammad ibn Abdul Wahab wax naa leen ne kii dipéet nii kii amul xam-xam wala amul xel bi koy taahil pour mu jàng kitaabu tawxid ba mu gis ne lii subha la mu génnee ko naawaak moom non moom amul xel boobu am na fu mu ko jëlee daf ko sàccee ci moromam mu ñëw Sénégal comme que ñun africain yi noonu nii rek lañ mel duñ jàng duñ bëgg sonn ci leen amuñ dara ñu yaakaar ne am nañ xamuñ dara ñu yaakaar ne xam nañ lii la ku ñu indil lu ne ñu yaakaar ne moom moo ko moom ñu teg ko suñ bopp yi taay yëpp moom ngeen ay tàccul alpha def na lu xeebe mais kii indiw fi dara waxu fi xam-xam lii mu wax yëpp day wane ne ñàkk xam jaahil wa illa law kaana aaliman la aata al mawdua xaqahu hakada yafalu ulama kon fii la ko jëlee ci Facebook bi mu tuddee ko ithbaatu jahli saaxibi kitaabi tawxid Muhammad ibn Abdul Wahab mu indi fa ay fen yu bëri mu commencé ko Cheikh Souleymane ibn Muhammad ibn Abdul Wahab an-Najdi dakara an axihi Muhammad bi annahu laysa ahlan lil ijtihad bal walam yasil ushra al ahliya ولنبرهن على ذلك فسآخذ مثالا من كتاب من كتب الشيخ محمد فإن لسان المرء مقياس عقله وما يكتبه هو حصيلة فكره والكتاب هو المسمى كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد للشيخ محمد بن عبد الوهاب وهذا الكتاب له تقديس خاص شفت الكذب له تقديس خاص عند الحشوية يسمي أهل السنة بالحشوية هذه شنشنة نعرفها من أخزام سبق إليها كل المبتدئة يلقبون أهل السنة بهذا يقدسونه ويوزعونه بالمجان وهو كتيب إذا قرأته فلن تجد فيه تجديد نعم لأن التوحيد واحد هو الذي جاء بالنبي صلى الله عليه وسلم ما في تجديد ما في أي تجديد ما في جديد هو قديم كله لسنا كالصوفية الذين يحاولون يأتوا بالجديد يأتوننا بصلاة الماتح ويأتوننا بخزعبلات وبكفريات وبتمسح وعبادات ما أنزل الله بها من سلطان نحن لسنا كذلك نعم طيب هذه شهادة من عدو فدليل على صدقنا والحمد لله بل لا أظنك تتصور أن كتابا هذا عنوانه قد يحتوي أحاديث ضعيفة إيش العيب في هذا شوف الغباء يعير الكتاب لأن فيه أحاديث ضعيفة صحيح ابن خزيمة فيه أحاديث ضعيفة وابن حبان ومستدرك الحاكم جميع كتب أهل السنة فيه أحاديث ينتقد على أصحابها ويناقشون في بعضها حتى البخاري ومسلم فيه عدد يسير قليل جدا ينتقدون فيها انتقدا فيها وإن كان الحق والصواب عندهما في غالبها إيش العيب في هذا شوف الغباء هو يعير الشيخ الكتاب ويشوه الكتاب لوجود بعض الأحاديث يعني يحكم عليها بأنها ضعيفة أو موضوعة إيش المشكلة ائتني بكتاب موطأ الإمام مالك الذي تنتسبون إليه زورا وبهتانا مليء بأحاديث ضعيفة نعم بل موضوعة كما تقول يعني أحاديث يحكم عليها بأنها لا أصل لها هل هذا يشوه ويخدش في إمامة الإمام إمام مالك لا يقول بهذا عاقل يا غبي فأقول لك هون عليك يا أخي فالشيخ القدوة المجدد لا يستدل بالأحاديث الضعيفة فحسب بل وبالموضوع كذلك في أمور العقيدة ويهم فيه أوهاما كثيرة ويزيد في الأحاديث من عنده إيش العيب في هذا لا إله هذا يظهر أن هكذا علماء الصوفية لا يعرفون علم الحديث لو يعرفون علم الحديث هذا فيه باب يسمونه أحيانا نشط فقصر أو نشط فأطال يعني استرسل وأحيانا المحدث ينشط ويسترسل وأحيانا يحدث من رأسه ويحصل له بعد الحفوات وبعد الأخطاء هذه لا تخدش في العالم ليس بشيء عند العقلاء وأما عند المجانين أمثال الصوفية الذين حكم فيه عليهم إمام الشافعي بأنهم مجانين يعني لا يتصوف أحد 40 يوما إلا ويصبح مجنونا لا يفهمون هذا الشيء ثم ماذا قال نصل إلى لب الموضوع لنبرهن لكم من أين أخذ هذا الرجل كلامه قال في باب فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما أورد في تفسير هذه الآية في هذه الآية قصة أورد في هذه الآية قصة تقدح وين كلامه؟ نعم قصة تقدح في عصمة أبينا آدم عليه السلام وترميه
وأمنا حواء بالشرك، وهي قصة واهية هكذا يقول، وهي قصة واهية ذكر أنه رواها ابن أبي حاتم عن ابن عباس يعلم بطلانها صغار الطلبة النافرين بالتفقه في الدين. فقال لما تغشاها آدم حملت فآتاهما إبليس فقال إني صاحبكما الذي أخرجتكما من الجنة لتطيعاني أو لأجعلن له قروني أيل فيخرج من بطنك فيشقه ولا أقطعن يخوفهما سمياه عبد الحارث فأبيا أن يطيعاه فخرج ميتا ثم حملت فآتاهما فقال مثل قوله فأبيا أن يطيعاه فخرج ميتا ثم حملت فآتاهما فقال مثل قوله فأبيا أن يطيعاه فخرج ميتا إلى أن قال ثم حملت فآتاهما فذكر لهما فأدركهما حب الولد فسمياه عبد الحارث فذلك قوله تعالى جعل له شركاء فيما آتاهما فأبلغ هكذا. ثم قال الرجل وأبلغ رد على شيخ الوهابية يأتي من ألسنة أهل تقديسهم من العلماء فهذا ابن كثير يقول في تفسيره هذه الآثار ملتقاة من أهل مين؟ يقول هذه الآثار ملتقاة من أهل الكتاب. وهذا ابن حزم يقول في الفصل والنحل والأهواء والنحل، يعني في الفصل في الملل والأهواء والنهل. وهذا الذي نسبوه إلى آدم من أنه سمى ابنه عبد الحارث خرافة موضوعة مكذوبة. واستمر في الكلام إلى أن قال ولم يصح سندها قط وإنما نزلت الآية في المشركين على ظاهرها وهكذا. ثم سرد كلام هذا من هنا أخذه، هذا الذي ذكره لكم الرجل. ثم هو كلام طويل جدا، لما تكتب العنوان في الفيسبوك وتراه يعني فرسان تونسية على دحر أو دعس الحدادية الوهابية النجدية، ترى المقال بأكمله، ليس فيه حاجة لإقراءته كله، ولكن قرأت محل الشاهد كلام ابن كثير وكذلك كلام ابن حزم رحمه الله بفصه ونصه ما ذكره ذلك الرجل، وأنتلون وتزمرون وتصفقون زاعمين بأنه هو أبو عذره وهو من كيسه، لا هو أخذه من هنا وهناك، ربما ليس عنده هذه المراجع لأنه لم يذكرها أصلا، إنما قال ابن حزم كذا وقال فلان كذا وقال فلان كذا، ما ذكر إلا فتح المجيد وهو في متناول الجميع. وأما هذه المراجع الأخرى لم يذكرها مما يدل على أنه نسخ ولسخ، هو أخذها من هناك وطار بها وظننتم أنه هو الذي بحثها. لو أنه بحث هذه المسألة ووجد الكلام في مظانه لما تصرف مع هذه المسألة المهمة بهذا التصرف الغبي يعني القاصر، وهذا الذي أردت توضيحه. وأدعو الأخ ألف مرة أخرى إلى ثني ركبيه عند العلماء وتعلم العلم، وأن يكف لسانه وأن ينتحي إلى حده وأن يعرف نفسه وأن يعرف قدر نفسه، ولا يشوه هذه السنة ولا أهل السنة بهذا التصرف الجاهل وهذا التقصير الفظيع وهذا الجبن الذي تصرف به، وهو الهروب في أثناء المناقشة. هذا لا يصلح أبدا. إذا كنت تعرف في نفسك الجبن ولست مقداما، ليش تفتح أبواب الفتن؟ ليش تشتى على نفسك أبواب الشر؟ لأن مناقشة أصحاب الشبهات هؤلاء شر في دينك، وتعرض دينك للشكوك، وبالتالي تعرض الناس لهذه الفتنة، يشكون في مذهبهم ويشكون في علمائهم ويشكون في عقائدهم، كل هذا بسببك، وما تريد منه إلا الذكر والشهرة، والله من وراء القصد. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لكل خير، والله تعالى أعلى وأعلم. هذا قليل من كثير تركناه، وهو موجود في كتب أهل العلم، من بحثه وقف عليه، وهو في متناول الجميع والحمد لله. حتى لو بحثت في المواقع تجد الكلام مبثوثا وموجودا هناك، ويمكن أن تطلع عليه. بارك الله فيكم. ولكن العجلة والتسرع وعدم التثبت وأحيانا العجمة يحمل الإنسان على التقصير وعدم إعطاء المواد أو المسائل حقها، والله أعلم.